mooy maanaam homme politique yi ñoo war a xam ne. wala boog ñi chronique ak ñiy wax ñëpp ñoo war a xam ne. maanaam genre abo yi. ñoom ñoo leen di déglu. waaw da ngay toog ci télé jàpp na yow nit ñi mën nga leen a nax. leen jéem a tëgg wëndeeloog di wax ci ay yëf yoo xamante ne demeewul noonu. fekk abo mosul wax ci télé. mosul wax ci rajo mosul wax ci journal mosul wax fenn. waaw mais pourtant homme politique bi toog jàpp ne moom mën na ko tëgg wëndeelu moom moo ko gën a maîtriser sax. dugal génne yi nekk ci politique. loolu moom loolu rek mënees na ko cee jàngat. mooy benn sénégalais boo xam ne mosul wax fenn. nga teg ko ci plateau. bu toll ne Walfadjri mu ñëw maanaam chronique te dammut yàq ba pare li muy wax maanaam méngóog actualité bi. te kooku ci déglukat yi la bokk te ñu bari ci déglukat yi noonu la ñu mel. kon ñi politique nañ xam ne askan wi dañoo mature nekkatuñ nit ñu mën a nax. malheureusement nag ñu bari ci ñoom xamuñ ko. dañuy yaakaar ne rek maanaam dañuy ñëw rek seul jàpp ne mën nañ leen a fen wala mën nañ leen a nax ba dugal leen ci pax. loolu mooy tax toujours bu ñu demee ci ay élection maanaam déception am. jërëjëf waaw gis naa benn waaye sax bu ne bon débat bi nañ koy def léegi en français parce que daal moo gën a loolu xam nga kooku mooy gàtt xel léegi dañ jëlee lii ci làkk bi di ko wax ci làkk bale pour nax nit ñi dégg làkk waaw mu ne noonu loolu mooy waxi dof dañ ko defee olof mu ne dañ ko defee olof foofu sax bëggoon naa cee ñëw waxi dof lay wax dañ ko defee olof la yàqu ndax léegi ku wax olof ñëpp wax olof waaw foofu beneen sanjoogu beneen yoon nag ma dimbali nga laaj ma ko bëgg naa cee yaatal trop xam nga lan moo indi débat bi loolu mooy ñoom TFM plateau yaakaarloo ñoo naan Cheikh Yérim ab borom xam-xam la daat ko indi ci plateau bi technique kii politicologue la borom xam-xam waaw sénégalais yi jàpp lool waaw Yérim sël mu yeewu rek ne Diomaye ak Sonko dañoo xuloo naan yëgoo ko léegi sénégalais yi yëpp xam nañ ne kii waxul dëkk waaw ñi banque sa baaraam denc mu ñëw bindati Sonko dafa doon nekk ci oto di def ak jigéen nangam waaw ñu ne yaa mu ne non dootuma ko waxati ñi ñaar day dem ba mu yàgg nit ñi ne ñii moom dañuy fen waaw léegi nag après nag di sercel seen bopp fan lañ mën a jëlee lu wér waaw mooy tax ñii dajeeg Baye Assane dajeeg Sahaybou dajeeg Sa Ndiogou après ñu maanaam ñu tabax seen monde bopp nekk ca léegi ñi ñu doon déglu dañuy dem ba gis na nit ñi déglootuñ leen loolu rek mooy jafe-jafe bi ah oui macha allah jërëjëf Cheikh Bara li nga wax am na solo ci mbir moom gars yi dañu mën a tappale rek li ñuy wax dafa leer trop léegi dañu ko lëndëbal loolu mooy dañ la Cheikh Bara macha allah yaa ngi demoon màkkatal mu karam def li nga xam ni moom la ñuy wax umra dem nga ba ñëw ñaan yi yàlla na nangu wàcc ci réew mi xéewali saawaan baawaan nga ñëw rek di gërëm ñi ma àndaloon docteur Diallo ak doomam Tidiane Diallo maa ngi leen di gërëm Abdou Karim Gueye xorom xaaq ak kilifa bu Yaana Mar ak Oustaz Sàmm ñun ñoo àndoon ak Xaadim Jum bu Kati voyage li ci neex nag mooy agence bi ma yóbboon sax Kati la tudd nag waaw Kati voyage Xaadim Jum ma dolli ko ci léegi buuru Màkka waaw nga dolli di doomi Ulimata Jum maa ko ci boole léegi buuru Màkka waaw moom daa miin Màkka lool sénégalais la boo xam ne jàmbaar la maa ngi leen di nuyu di leen baalu àq ndax tukki dafa metti te doy waar waaw maa ngi nuyu ñëpp daal di ñaan yàlla lañ fa ñaan yàlla nangu ko lépp léegi Cheikh Bara yow bi nga nee cëpp na lay man dama defoon da ngay xaar ñaan yi sax daal di wàcc waaye da nga ñëw cëpp lay rek tàmbalee dóori ko yow ay kurpañ nga wàccee yow ñi doon xaar sëriñ dafa mel ni yow li nga indiwaale kaani nga indiwaale parce que da ngaa ñëw rek daal di dem def sa point de presse rek attaqué ñi màjj de tudd nga ko fa waxal ko ay mbir daal di dal tamit ci kaw ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax bugaan ñooñu ñëpp nga daal di dal ci seen kaw lu tax lool bi nga ñëwee may defoo battement rek waaye nga ñëw rek daal dee tàkkale waaw ñun nag gars yi dem màkk gi waaw ak li ñu doon def dañoo jàpp ne benn la dem màkk gi ak waaw li ñu doon def mooy toog di waxtaan ak sénégalais yi di leen woo ci li ñu leen doon woo loolu dañu ko yemale temm ak jugu ci jàkka di julli muy jaamu yàlla rek lañ ko jàppee moo tax buñ ci jógee Màkka ak buñ ci jógee Touba duñ ko ci xàmmee maa buñ ko waree def rek dañ koy def te comme dañ doon def bilan 100 jours buñ ko dàqoon noppaliku rek maanaam day dem ba day romb ñu doog a ñëw te wax léeg-léeg bu rombee nga di ko wax du safe li taxoon ñu di ko def nag mooy Bassirou Diomaye moo ma inspiré dafa wax ne moom du def bilan ci 100 jours waaw d'accord mënul def bilan sax 100 jours parce que wax naa ko 100 jours bu ñu waxoon sénégalais bu nekk benn bouteille ndox bi nga koy jox maanaam balaa 100 jours yee mënoo ko ci distribuer ba ñëpp jot ci kon lu kii la loo xam ne daanaka nag mënu ci def bilan yenn yi mais am na sax ay bilan parce que fay nañ fi
baykat yi bor boo xam ne def nañ ñetti at mënuñu leen koo fay. fay nañ ci maanaam couverture maladie universelle bi amoon muy kii bi nu mu tuddati bi hôpital yi. waaw secteur santé. wàññi nañ ci dund. te ñu bari dañoo wax ne mënuñu ko woon a wàññi. def ci leneen ak leneen. waaw loo xam ne boo ko toppee mënut a nekk lu dul ak njàmbaar ak vision. ak liggéey bu tar boo xamante ne moo mën a tax nga jural liggéey nga jural maanaam 100 jours nga mën cee jur benn bilan mais man dama ñëw ne damay def kon bilan immatériel. mooy bi Bassirou Diomaye ak Pastef bi ñu ñëwee jël pouvoir bi toog. dafa indi xaru kanam gu bees ci politique gu Sénégal. boo xam ne 60 ba 2023 ñu ngi ko doon xeex di ko ñaawlu te mënuñu ko fi woon a jëlee. benn mooy président boo xamante ne dafa bokkul ci parti politique wala amewul benn ndombal tànku politique. dafa yem rek ci nekk président wu sénégalais yi. woowoon nañ ci Senghor amuñu ci woon ndam ba ne fi Senghor di jógee. ñu woo ci Abdou Diouf amuñ ci ndam woo ci Ablaye Wade amuñ ci ndam woo ci Macky Sall amuñ ci ndam. bi Diomaye ñëwee avant ñu ko ciy woo sax. mu ne soxlawul ngeen ma ciy woo man maa leen ciy wuy si. teggi naa bépp ndombal tànk politique bu ma amoon léegi président Sénégal rek laa nga xam ne tey président fu mu taalee otoom di dem wala ku dugg ci palais bi rek. maanaam visite travail mooy nekk mais visite politique amatul foofu. amatul ci benn réunion politique wala benn réunion politique bu président di dem. loolu nag dafa nekk loo xam ne ci avancement démocratie la loo xam ne kenn mënu ko nier. déclaration patrimoine Sénégal daañ daan toog kii nangu koo def kii nangu na koo def amaluñ ko woon benn fayda. moom mu ñëw def ko bi mu ko defee ba noppi daal di koy sant ay directeur am sant ko ay ministre am ñëpp def ko. kon donc loolu tamit dafa nekkoon loo xam ne ñi ko daan jiitu daawuñ ko nangoo def ndax dañ daan bañ transparence am ci seen am-am. parce que état ñetti baat dong la. compi liggéeyul yorut làkki français yorut dara. fii lii ngeen moom. ñu ne waaw fii laa ko def. nii laa ko fi defee. loolu mooy état. lii ngeen moom. fii laa ko def. nii laa ko fi defee. pour ñu bañ a jaawale nag lii moom. ak li président bi moom mooy tax président dafay def déclaration patrimoine. pour xamal ñu ne lii moom moomu leen ko maa ko moom. bañ a gis rek soxna si Diomaye yorub saak. ñu ne waaw saak bi kat daa xaw a seer kon moomu ko. te fekk mën naa am ñaari at ca gannaaw la ko amoon wala at ca gannaaw. kon xëy na yooyu la ñuy bañ. waaw damay tooñ rek. waaw léegi. noonu la demee kon def na ko te loolu amut woon lu mel ne ñu toog transhumance amul Sénégal. parce que poste yi séddaleetuñ ko am politique yi gagné ci ay gox. mais dañ ko séddale ñi am mérite ci seen njàng ak seen carrière. mu nekk loo xam ne li mu jur mooy homme politique bi bu ko leeree ne bu ñëwee transhumé du fi fekk poste kenn transhumé wul ngir yàlla. loolu moo tax ñu mën a toog téeméeri fan transhumance amul. bu ñu masaan toog tamit li ñu njëkk a def mooy taal avion dem ne France nan la ñuy def. bii yoon nag toog nañ fi téeméeri fan. France mooy laaj nu ngeen bëgg a def. mais yaa ngi def bilan man dama la laaj ñi ko tàkkale. waaw d'accord waaw maa ngi ñëw non man tàkkale bi taxul ma woon a jóg. waaw léegi loolu lépp dama koy wax rek. pour que ñu xam ne France dem na ba bind ci ab leetaram. làkk ci séeréer. làkk ci wolof pour neexal Diomaye. parce que dafa bëgg a xam lan lay def. koo xam ne nag da daan ñëw ne la papa nu may def. su demee ba tey nga taxaw ma tiiral sa bopp ba mu naan looy def. kon donc foofu changement bu rëy am na ci. ak yeneen yoo xam ne su ma ko toppoon. lu jeex gis naa sax bi ma noppee. coalition Diomaye ci présidence wu Aïda Mbodj def nañ ko. maman Aïda Mbodj pour ñoom tamit def bilan wu 100 jours yi. mais foofu dafa am lu fi xew lu tuuti rek saa njóog boo ma ko mayee. mooy Mouhamadou Lamine Diallo. nekkoon candidat présidentiel. dafa jóge ci mouvement moom maanaam coalition bi mu yoroon moom. ñëw dugg ci Diomaye président. ma wax ne ndaje moomu rek. maanaam doyoon na bilan. mooy Diomaye jël Sénégal. doxal téeméeri fan. Mamadou Lamine Diallo. ñëw ne man kay damay dugg ci lii. kan mooy Mamadou Lamine Diallo. mooy koo xam ne Senghor yabu ko. Abdou Diouf yabu ko. Ablaye Wade yabu ko. Macky Sall mii nga xam ne yàpp na ñëpp. yabu ko. waaw mosoo dégg ñëpp la yaboon fooyee ñëpp mais mosu ko fooyee yabu ko te
Mamadou Lamine Diallo mosoo gis mu nekk ci lu ñàkk fayda wala muy ànd ci lu ñàkk fayda. soo ko dee seetlu. te borom xam-xam la bu ñëpp nangu. dégg nga ñëpp a nangu xam-xamam. doonte maa ngi ciy tooñ politiciens yi ne leen Mamadou Lamine Diallo yéen a ko gën a rëyu làmmiñ. waaw te mënoo leen a wax xam-xam bu ñu waxee ñu naan diw daa mënta wax. waaw te moom tooñu ma ko nag rek gis naa mo may tooñ sax. waaw mais xam naa ne bu dese naa mën a wax comme que ni ko politiciens yi mane yeneen mane. waaw mais xam-xam. Mamadou Lamine Diallo ñëpp Sénégal gépp ko d'accord. la fait que mu nekk ku jub. ku yàgg ci politique. ku am xam-xam. ku intègre ba noppi nangu xool Diomaye maanaam ñëwul rek ne damay ànd ak moom de. da ko xool 100 jours. 100 jours la ko xool. daal di ne. doy na ma man daal kii dinaa dem jàppale ko. loolu rek doy na bilan. kon donc 100 jours yi Diomaye fay def. dafay xaw a nuru ak Roosevelt. bu président Amérique. defe naa ay 100 jours sax ci loolu moom la jógee. mais dafa ñëwoon fekk Amérique ci benn situation boo xam ne 1933 bi crise amee. crise bépp toj àdduna bi boo ñëwoon Sénégal tey kenn dafa demoon ba nit ñi amuñu lu ñu lekk. moom la sëñ Moussa Ka doon bind xarnu bi. mooy bi mu naan ak ñàkk a boñ ci waaju baax day tas këram xalam di jaax daan ceebu tey ngay añalaax. maanaam ak naan naar yaa ngi yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon dellu fajaar kenn talatut loo joxi naar. mooy nit ñi dañoo ñàkkoon. Roosevelt ñëw jël Amérique doxal ko ba nga xamante ne maanaam moom mooy seul président Amérique sax boo xam ne dafa def 4 mandats ci 4e mandat am biñ ko ci la faatu. noo dugg na 4e bi. 33 la jël ba 45 defe naa mandat 4 ans la dugg na ci 4e mandat am sax bi mu faatoo New York Times dafa wax ne. mérito na bépp américain nga sujjootal suñ borom téeméeri maanaam junni at. pour sant ko ci crise biñ nekk. mu indil ñu président bu mel nii ba suuxuñu. ñu nag nekkoon nañ ci crise politique. ak crise économie boo xam ne indil nañu président boo xam ne. Cheikh Bara mooy wax de. waaw man am naa yaakaar bu wér. ci président de la république Bassirou Diomaye Faye. waaw su ëllëgee ba demoon ba mandat ay mandaam jeex. tey ku wax ne. nañ sujjootal yàlla sant ko ci may gi ñu mayoon Pastef jiite ñu. ñëpp na loolu de gongo. loolu laay ñaan ci yàlla. bu dee buggaan ak Madji de dama leen a romboon rek. Madji de ak buggaan. taxul ma woon a jóg. mais Madji da nga ne dafa jaay këram sa baara xaw ma lan ak la. man daal xeer la wala. de dama ne la. fas yéene ëpp. Madji de kër gi ko Sonko fekkoon ci parcelle. waaw muy këram sël gi mu amoon. waaw jaay na ko. jaay na ko loolooy li wér. ab oto la ci jënd. fay ci garde corps. waaw fas yéene opposé wu. rek parcelle. waaw wetu marché yëpp sa jëkkër. waaw. moom nag xam naa loolu théâtre Thiès ba la ko gisoon waaye daal tey damaa teel a yow moo tax damaa teel a sonn moo daal loolu moo am. waaw bu dee buggaan nag la ma waxoon rek. waaw koo xam ne yaa Fuuta Tampi yéen a yem ci grade ci réew mi. wax dëgg yàlla wuruñu laa jox ay RTS nga di ci wax wala boog buñ la ko joxee bu Fuuta Tampi wootee ñu jox ko. lan lañ fi njiitu mouvement dong lañ di. waaw. waaw. Fuuta Tampi moo jiite Fuuta Tampi di. te Fuuta Tampi moo gën a siiw gëm sa bopp. moo gën a siiw. kii mouvement Fuuta Tampi. moo gën a siiw fi tur bi yegg gëm sa bopp yeggu fa. ah bon. xoolal rek. waaw nuuru na ko de. waaw nuuru na ko de jërëjëf Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara. Cheikh Bara gaa yëpp dañ ne Sénégal dañ doon voté pour changement pour soppeeku ak li nga wax ni yëpp. waaye daal li fi amoon jógu fi. parce que nee nañ ki nga xamante ni mooy Yacine Fall doomam dugg ci nguur gi mbir mi lii mbirum familial la lañu commencé waat gis te noonu lañ ko gisee léegi noo jàngatee loolu nga xamante ni bi wër na ci démb sax dégg nañ El Malick tontu ji ba war a sa yéene yóbbu ci yoon sax ña nga xam ni waxal nañ ko wax jooju noo jàngatee yëf yooyu jamono jiñ toll ni gars yi yóbbu nit ñi ci problème mu waaw foofu nag njaboot bu amoon lenn loo xam ne da nga ma koy laaj ma naan la waaw du ma ci tontu waaw xawoon naa koo mën a bañ a tontu kan lii waaw parce que dama cee gis maanaam perte temps ak pièce boo xam ne opposition bi dañ ko pièce maanaam ñi féete waaw dañ cee teg pièce maanaam ñi waaye Sanju bàyyi ma yow xamoo lenn nga naan la ngay jéem a nappaate nañ def débat bi français aywa léegi pièce boobu ñu tegal ko
maanaam pouvoir bi tàbbi ci. waaw nan la ci tàbbee. mooy bi ñuy nommé doomu Yacine Fall. ñaata nomination la àndal. ñaata nit lañ nommé bis boobu. waaw soo Omar. 81 nomination. 81 nomination. 81 nomination. président de la république def ko. mën a def 81 nomination yoo xam ne lépp da nga koo def maanaam études yu wóor ci profil yi. entretien. def enquête de moralité. xool CV yi. ba lépp kenn ku nekk ci 81 yooyu nekk ko am xam-xam bu wóor am parcours bu wóor. ba noppi maanaam liñ la dénk nekk domaine boo man opposition bi léegi jël affaire bi xool ko 81 yëpp. te Macky Sall bu masaan nommé léeg-léeg nga gis mu nommé ab jaaykatu fëgg jaay def na ko fii. waaw jox ko lu rëy. nommé na jaaykatu restaurant. nommé ku koy wat. coiffeur am. waaw nommé coiffeuru ministre. nommé koo xam ne nii université la ko fekk. musta def stage. waaw mu nommé ko PCA lépp jaar na fi. tey jii loolu lépp jóg Sénégal. ñu mën a jël 81 postes jox ko 81 personnes yoo xam ne ñëpp a ko méngoo. opposition bi xool loolu mënuñ cee wax. ñu daan ne léegi ay ca nañ dugg ci ku ci maanaam yaay jee jur doom ji wala doom jee jur yaay ji. ñu bàyyi fa ndam lii Bassirou Diomaye Faye def. waaw topp leen ci yaay jee jur doom ji bàyyi bee jur yaay ji. loolu waruñ ci woon a attardé wu. waaw mais comme attardé wu nañ ci ba mu nekk actualité bu taxaw te ñun actualité la ñuy jàngat. waaw mënuñ cee ñàkk a ñëw. léegi dañuy xool ku mel ne Macky Sall. waaw su ma juumul Macky Sall Ablaye Wade nommé na ko président premier ministre am lu mu nommé Aliou Sall. Aliou Sall nekkoon Chine. waaw léegi Macky Sall Ablaye Wade nommé Macky Sall nommé Aliou Sall. kan moo ko doon kaas. kenn. lu tax bi Ablaye Wade demee Macky Sall ñëw moom ci boppam mu nommé Aliou Sall. ñu jóg kaas ko. mooy aayewuñ nga nommé nit. nommé rakkam wala nga nommé nit nommé doomam kenn mus koo bañ. mais li ñuy bañ mooy yow nga ñu nommé la. yow ngay nommé say mbokk. loolu la Sénégal kaas. boobu la ñuy bañ. waaw Ablaye Wade mi nommé Macky Sall nommé Aliou Sall. nommé na Aliou Sow nommé Soxnaam Samake. waaw am na fi. nommé nañ fi Bakar Dia defe naa rakkam a ngi woon ci gouvernement bi. Bakar Dia. waaw defe naa. waaw nommé nañ maanaam nu mu tuddati yàlla na ko yàlla yërëm Boun Abdallah Dionne. waaw nommé rakkam. mi ngi fi woon. waaw loolu lépp ngi woon. waaw kenn kaasu ko. pourtant Ablaye Wade moomu doon nommé. waaw bi mu nommé doomam propre doomam. waaw mën nañoo wax ne coow loolu sax moo ko daaneel. waaw coow li jóg. te pourtant nommé na jëkkër ak jabar kenn waxul dara parce que loolu aayul. Sénégalais yi moom wax dëgg yàlla Yacine Fall muñ nommé. waaw doomam du xale de. am na lu plus de 40 ans. yor këram comme ni yaayam yore këram yori responsabilité am comme yaayam. ñi war koo fal nga naan ko léegi sa yaay daa falu fii wala sa baay daa loolu mooy lan. waaw dégg nga. loolu moo dul waxi dara. bi ci topp mooy. waaw suñu wootee loolu ba mu ñëw Sénégal daf ciy perte. ci nag parce que tey ku mel ni Nafi Ngom Keïta. liñ ko xamal ci Sénégal. waaw ni mu niróog li Diomaye di wër. léegi kon Sénégal perte na Nafi Ngom daal. lu tax. parce que dañoo nommé Fadilou Keïta. wax nga dëgg. léegi Nafi Ngom kon mën a tutal liggéeyal Sénégal ci xam-xamam boobu. ak maandoom googu ak lépp Sénégal perte na ko. parce que na Fadilou Keïta day liggéey. boo nommé kon loolu lu xel nangu. waaw bi ci des mooy. boo jëlee ku mel ne tey militant Pastef boo xam ne dafa yor soxna ci biir mbir mi. waaw. wala boog mag ak rakk muy politique léegi da ngay wax rakk ji ak mag ji dem leen waxtaan. pour ma fal ci kenn ki ci des muñ. waaw parce que bu kenn ki jëlee keneen ki du jël. dëgg la. léegi soxna ak jabar maanaam jëkkër ak jabar. par exemple tey ku mel ne maanaam kay ma Pastef moom ko ci bu fekkee lii jàll na ku nobati nit bay boo ci biir parti bay boo teey parce que man tey mën na maa jël exemple ku mel ne El Mansour Diop. sama xarit la bu kii ni Khadija nga xam ne kenn mënu ko ci Pastef. waaw kenn ëpp ko xam-xam. waaw tey muy dox ci biir parti bi di dox ba mu yàgg mu gis ci jigéen takk ko. waaw bi ñuy jub élection yi la ko takk. waaw soxna soosu moo jiite woon cadre yi nekk Pastef ci France. waaw léegi soxna si nommé nañ ko. waaw léegi El Mansour mu ñëw demal xaar daal. parce que soxna takk nommé nañ dugg na waaw. wala Abdoulaye Ndiaye
bi nekk Louga Pastef Louga. waaw am na soxna. waaw ci biir Pastef la takke jabar. léegi soxna si fal nañ ko laa njaay moom yow demal ndox ma. léegi yow loolu ba gaa yi moom danañ ñemee takkati sax. militaire ba waaw bu yàggee kenn dootu takk. bu dee loolu jàll na da koy waaj a takk di ko waaj. koy waaj a takk nag koy waaj a takk. wala mu génn parti bi. génn démissionné. waaw. wala nga dem wuti wala nga dem takk jabari APR. waaw pour yow ñu bëgg. yooyu la léegi nag beneen bi ci def nga xam ne dafa maa naqari mooy. manipulation bi ci am parce que boo xoolee am na ku ma doon junju. maa ngi ñaan sax nga bañ cee ñëwaat. parce que daanaka lu réglé la ba pare. mooy kuñ xam ne dañ la jugal fi nga toog. nga ne man du ma jóg. waaw ab DC. waaw fan la xewe ministre de commerce. Serigne Gueye Diop. waaw léegi loolu ñu koy laam-laamee président foole na la déw maag dem na. yow nga naan non Serigne Gueye doomam day liggéey fii. jarbaatam a nga fee bàjjanam a nga fee sénégalais yi bàyyi lii lu garaaw lii. waaw dem toppi Serigne Gueye Diop. te yow ñu dàq la nga bañ ne du ma fi jóg. waaw loolu mooy affaire bi mooy manipulation bi. léegi boo dee xool. ministère yëpp El Malick sax dafa baax rek. di weddi mais ministère yëpp waa APR a fa ëpp. ñoo fa ëpp. waaw dàq ña nga fa di. fees fa dell waaw nan ngay nangoo El Malick def ko. waaw waa APR nëbb ko quoi na ci yàlla. wala Serigne Gueye Diop nekk nommé ay bokkam. waa APR nekk ci yàlla quoi bàyyi mu sedd. ba te waxuñu ko ma jàmbal mu bind ko. dégg nga. loolu lay wane. bi ci des mooy nañ moytandiku ay certaines personnes yoo xam ne. kenn warul leen may nopp ci penc bi. mu ñaan ku mel ne tey par exemple Madiambal Diagne. waaw kooku. waratut a bind. maanaam di ci ab patriote di ci attardé wu. ah bon. nu mu tuddati ku mel ne ay ñoom Moustapha Diakhaté ak ñooñu nëbbuñu seen bopp mais surtout que kii yëkkati wax ji. waaw muy lii quotidien. waaw nga xam ne man damay wax ne moom moo tuddee boppam turam. moom lii auberge quotidien la. fii lool mooy lalu auberge ku fay yaay fanaan. waaw lalu auberge. waaw ku fay yaay fanaan moom loo journalam bi lii la lal la rek. lal la waaw ku jënd rek yaay fanaan. waxu ci dëgg waxu ciy fen. ku jënd fanaan. yow daal ku fay yaay fanaan lalu auberge la dégg nga mooy Babacar Diome nga xam ne moo gën a bañ Sonko ci àdduna. dàqa sos ci àdduna. bu ñëwee taxaw naan papa yaay doom. waaw ñu ne lan la mu ne Cheikh Habib Sy dañ ko nommé Yacine Fall nommé doomam. waaw te loolu du dëgg. demeewu ni du dëgg. waaw ñu jël loolu teg ci seen tànk. maanaam di ci wax di ci yegg te fekk loolu lépp booba mënoon ngaa ñëw ci 81 nomination yi nga xam ne. maanaam Bassirou Diomaye ni mu ko defee. maanaam kenn dawul respecté noonu ak pal ci Sénégal. d'accord kon. man loolu laa ciy wax. waaw di wax encore une fois ñu bàyyi. waaw buñ ne tëll rek. ñu ne damm na. d'accord waaw. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah yegg si nañ nag ci li nga xam ne mooy daj dëpp gi. waaw Cheikh Bara Amath Sizane. yëkkati ay kaddu. jëmale ko. président de la république. muy ay kaddu yu teggi newut. yoon woo ko. Cheikh Bara Ndiaye di soutenir Amath Sizane. yamut ceeg ci kii ko waaye di ko soutenir ba dem fa. Cheikh Bara lu waral loolu. waaw li waral loolu mënoon naa sax bañ a tudd turu Amath wala muy may tudd Sizane Camara. dafa am man lu may xeex loo xam ne ci conviction laa ko teg. dafa am looy xeex. waaw. xam naa nag dem gi man dama bëggoon a xam lan lañ ko jàppee. mu nga bëggoon a xam. waaw parce que damaa jàpp ne procureur. mais wax nañ ni ko jàppoo ni ñu ko waaw wooyee. xaaral déedéet man kenn xamuloon luñ ko wooyee man biñ koy jàpp damaa fekk surtout maa ngi toog. place de l'indépendance. bora dem kon yow soutenir ko da nga doon dañ ko. non non defal ndànk rek. waaw benn ci nekk. maa ngi toog place de l'indépendance. war a continuer dem kaso bu Rëbës. waaw. bi ma ko déggee 30 minutes après ma ne négal ma dem jaar fa. li tax ma jaar fa mooy man dama jàpp ne Amath war nañ ko mën a arrêté parce que ñaari gendarme ñi ngi disparaître seeni bokk di jooy. moom mu ne xam na ci dara. waaw nañ ko jàpp ci loolu. war nañ ko mën a arrêté parce que def na fi appel à meurtre def na fi wax na fi ay téeméeri junniy wax yoo xam ne procureur bi mi ngi fi woon. mu koy wax mu bàyyi ko ci. mais tey. traité président de la république de menteur képp. képp. dinaa ci ñëw. dafa am lu am Sanjoogu. waaw. man xam naa ne 99% ci sénégalais yi. waaw.
wax président wala kilifa rek ku ñuy wooyee kilifa ab imam wala chef de quartier nga ne koy traité de fenkat ànduñ ci. te 99 yooyu man ci laa bokk. rawatina nag. ci nga bokkoon. ci laa bokk man ci ñi nga xam ne buñ dee traité kilifa. ay fen wala ay ñàkke teggin kilifa. daf leen di naqari ci biir 99 yooyu man. man ci laa bokk. ci nga bokk. lu ma naqari la. defal ndànk rek. soo ma digloo rek ma leeral la. naqari na ma trop. rawatina mu jëm ci ñaar ñi nga xam ne. awma sago ci ñoom. muy président de la république Bassirou Diomaye Faye. ak sama xarit man. wala sama idole. muy président Ousmane Sonko. waaw d'accord métti na ma lool. ba ci kanamu yàlla. li koy firndeel mooy Sisane daje na ñaari yoon ci àdduna. njëkk nañoo daje xaw ma gis na ma xaw ma gisuma man gis naa ko du ma ko nuyu ci àdduna. parce que mere naa ko. waaw démb bi ma mu ne ma pourtant yow fan yi romb nga ma ne ko gis naa la maa la nuyu. wax naa la lool. waaw. ma ne ko kon gisante ngeen ba waxtaan. waaw dem naa ba ca moom. dama doon bañ sax rek wax loo xam ne ñi ko téye woon mais. ma ne ko lan moo tax ñu jàpp la mu expliqué ma. man nag wax dëgg yàlla bu dee saaga yi kooku nag nañ ci bokk moom taxaw. da ngay fen ak yooyu waxe ko ci public ak dëkk bi ni mu bindoo kooku ànduma ci. catégoriquement ñaawlu naa ko. waaw rafetut jaaduwut muy Sisane muy keneen ku koy mën a wax. mais nag bi ñu paree nag ni procureur doxale ànduma ci. nan la procureur doxal. mooy autosaisiru ndax traité de menteur président de la république. te kii traité woon Sonko nañ ko rey wax fi ñi dee man maa xam fañ nekk wax fi lu ne. nga ne pat. ba tey Diomaye waxul dëgg fenkat ay ca kaay dugg kaso. ni mu jafee ci man. waaw pour ma dugal ci sa bopp. ne lii. jaaduwul waruñ ko jàpp. waaw xam nga loolu day jafe trop daanaka mënut a nekk. te soo paree boo xoolee commentaire yii ñooy commentaire. di nga xam ne askan wi duñ ànd ak man ci waruñ ko woon a jàpp. gis nga noonu mu jafee ci man. waaw nga xam ne dañ naan ma catégoriquement daanu nga waroo koo wax. waaw noonu la jafee Bassirou Diomaye Faye taxaw ci kanamu international tey. ne leen jàpp naa opposant loo ko jàppee mu ne daf ma traité de menteur. bu ko Diomaye Faye waxee international bi. nii ma patriote yi def nii ak sénégalais. noonu la ko àdduna bi def. mais Diomaye Faye jàpp ko. d'accord. mais mais waaw defal ndànk rek. waaw allez maa ngi ñëw. Diomaye Faye moo responsabilisé Sénégal. ñu dénk ko gouvernement boo xam ne par exemple bi muy falu dañ ko ne 3 millions personnes ñoo nekk Sénégal. 2 millions yi d'accord nañ nga jiite leen. waaye 1 million bi nanguwuñ ku leen jiite. nga jiite leen yow bëgguñ la. waaye yaay président de la république ñi ngi nii. yaay seere majorité bi la wateel mais yaay seere minorité bi la ñàkk a wateel. minorité bii la wateelut. dañoo am droit réunion. dañoo am droit bokk ci élection. dañoo am droit bu ñu bëggee parti politique yow président yaa leen koy jox. ca sa premier sa ministre de l'intérieur. waaye amuñu droit saaga. waaw defal ndànk rek maa ngi ñëw. maa ngi ñëw saaga yi nee naa la d'accorduma ci. waaye dinaa ñëw rek li may wax man. waaw ku ma déglu ak xel dina xam fan laa nekk. aywa léegi amoo ci droit. ci ñàkk leen a jox parti. amoo droit seppi leen ci benn élection. amoo droit aaye leen ñu manifesté wu. da nga leen di bàyyi ñuy wax liñ gëm. ci bépp plateau. liñ ak gëm fépp fuñ ko bëgg a waxee. d'accord. waaw léegi nag liñ gëm looloo. waaw politiciens yi dañoo bari sénégalais yi bari. kenn ku nekk nañ la yare kenn ku ne ak sa façon xol bi nga yor ak jikko ji nga yor ak doxin li nga yor. ñi yor jikko ju baax. ñu ngi ci plateau yi di wax jàmm di wax lu jub. ñi yaradi ko te wéradi ba mel ne Sisane Camara. danañ saaga danañ traité jikko yiñ tollool ñoom. waaw mais boo waay yoon ñëw. waa xaaral rek waa xaaral foofu nag yoon dafa am ñaari yoon. waaw c'est que may ma relance waaw dama la bëgg a relance. non non il faut xam nga nga da nga may am yoo junj. il faut nga may ma rek li may wax may ma relance la fii. c'est que xam nga dafa am yoo junj. xam nga procureur da nga ne àndoo ci li nga xam ne bii def jàpput kii ba mu waxee lii jàpp ko bi mu waxee lii. yaa ngi dégg. loolu moom saa boo ma dégloo mais même bu ko jàppee ci lii nga xamante ni bii moom la def nii mënoo dàq bii. tamit d'accord li tax ma dàq ko mooy. waaw parce que da nga koo mere ci. li tax ma dàq ko mooy li li tax ma dàq ko mooy. bi mu defee tamit lu mu xam nga lu tax ma dàq lan la waaw. man damaa bëgg. waaw. nga déglu ma bu baax. gis nga dans 5 ans ci kanam. man li ma bëgg mooy ma toog fii. wax ne suñu président de la république bii fi nekk. ku wàccoo ak démocratie la.
minorité bii fi nekk di ay opposant bu nduxataalu leen fitnaalu leen te mi ngi leen di seere démocratiquement. ma toog wax ko te kenn du ma weddi. loolu laa bëgg. loolu ma bëgg nag. waaw dafa àndut ak procureur toog ci plateau toog di topp plateau politique yi. loolu Macky Sall la ñu ko andiloon. yaa xayti dem na ko yóbbaale. émission politico TikTok live TikTok Asura Fallou di yërndu nit ñi ku jaawale benn baat wala dara kaay. yaa wax nii la ko waxee ñu naan noo rafetul nangam lan mooy saaga gis nga ñun dañoo am ñaari procureur yu am ci Sénégal. mooy procureur askan wi ak procureur de la République. gis nga toog ci télé naan fen ak saagaak di jéem a ñàkk teggi nit ñi dafa am kaso bu gën a garaaw fuuf boo xam ne fa la ñuy tëj ñi koy def. dooma wan benn politicien boo dee xool politique sax ci Sénégal saaga la woon rëyu làmmiñ xastante. booy xool politicien bu fi dëkk ci kërug diine da nga dem ba doo fa xajati. politiciens yu bari dem nañ ba nga xam ne bu dul décret ñoom duñ falu parce que askan wi yàbbi nañ leen. boo gisee Ousmane Sonko mën a ñëw taxaw ci yar teggin wax xam-xam dem ba askan wi mujj ñi naan sax ay taalibeem lañ léegi fi mu ko jëlee mooy discours bu cohérent bu tegu di dem. ñoom Moustapha Sy pourtant maître El Hadj Diouf bi muy nekk député Sonko mënta nekk député. dem na ba El Hadj Diouf léegi lépp lu askan wi joxe dootu ci jot. parce que dafa dugg ci prison boobu. Moustapha Diakhaté lii Sissane Camara wax na ko. waaw pourtant boo ko jàppee ak boo ko bàyyee askan wi ñoom dugal nañ ko ci prison boo xam ne Moustapha Diakhaté de xawma lu ñuy joxe décret mais lu askanu Sénégal di joxe du ci jot lan moo ko waral dafa ñàkki teggin. ku mel na tey jii ki may wooyee individu moralement fini muy Ismaïla Madior Fall. mooy individu moralement fini tey dugg na foofu. waaw Cheikh Bara xuus nañ. non temps bi nag xamoon naa ne dana ma tënk li ma bëgg a wax daal mooy. xuus nañ ak doole kon na may ma rek ma tënk ko parce que na ma ko nit ñi baal. waaw parce que malheureusement li ma bëgg a wax. malheureusement. li ma bëgg a wax. nabar waaw. ni ma ko bëgg a waxee temps bii mayu ma ko. waaw xam nga li nga bëgg a wax parce que Cheikh Bara li nga bëgg a wax dafa lëj nag. d'accord lëj na lijjanti ko yow lëj na waaye benn baat rek laay bàyyee askan bi benn baat nag ma ko may rek. aywa ñëwal. mooy dama xam Macky Sall bi muy doog a toog. APR rafet lu jàpp. waaw ak waa PDS dañ laa yàpp. nanguwuñu la président dañ laa jàppe si nawle ba léegi. moo ko dugal ci jàpp kenn. jàpp ñaar. jàpp ñett jàpp ñeent jàpp juróom après mu nekk jàppekat. beneen bi ci des mooy nañ moytu li ma daan gis APR di ko def. mooy Cheikh Bara mii lu ngeen di xaar ci moom kii day nekk fii di dal ci kaw président ngeen bàyyi ko fi lii daa yomb ba mu ëpp après procureur ñëw jël si ma. man bëgguma gis jàpp koo xam ne day mel ne émotion ko lal mooy après nit ñi ñooy génn ci seen Facebook yi lu ñuy xaar jëli ko jàppi ko rek ñu dem jàppi ko. comprendre man bëgguma loolu. man li ma bëgg mooy procureur am na liggéey bu rëy. boo dégloo El Malick Ndiaye ni mu wax. démb procureur am na liggéey bu rëy boo seetloo Fadilou Keita mi nekk ci biir li muy wax wala Pape Alé. te lii fi am man wóor na ma wóoral yàlla te source bu leer yoonu Diomaye nekku ci yoonu Sonko nekku ci. procureur nag bu fekkee dafa jàpp ne. lan doon defal Macky Sall muy bëgg bu ko defee ñun ñu bëgg ci ñun duñ Macky Sall. dafa am lu ñu waxtaan ak askan wi woo leen ci démocratie la ñuy yore réew mi. kon donc topp jàpp ko. am na ndooy lu ñuy xaar ci moom waaye déggu leen Omar Sow li mu wax waaye déggoo Moustapha Diakhaté déggoo nangam. gis nga loolu boo ko toppee. da ngay jàpp kii après koo ko waxaat ko mu jàppaat kee après day dem ba mu yàgg nga mujj nekk koo xam ne bu ñu nee Macky Sall na mu fi nekkee woon jugu fi kenn du ko mën a weddi. Ousmane Touré du ko weddi. Oustaz Assane Seck du ko weddi benn chroniqueur du toog di weddi ne la Macky Sall nekke woon Sénégal loolu la fi Diomaye nekk te loolu nag Ahmed Suzanne Camara da koo jërut keneen da koo jërut gis nga baatub ay day fen ak yooyu. si Bougane taxaw na mu ne premier ministre bi fenkat bu ñu certifié la fii ci julli gi luñ koy wax taxaw na mu ne Diomaye nee na mu ne président nee na fonds politique yi Macky Sall da koo lekk c'est pas vrai.
li nga wax président amul. waaw mais xam nga kooku moom bu waxee loolu. xaaral rek boppam xam nga. xaaral gis nga loolu noonu dama lay wax ne la ëttu politique bi. ëttu politique bi. moo mel noonu. lu dëgg da ngay fen waxoo dëgg man rafetlu ma ko parce que du ma ko wax. Macky Sall mi ma gënoon a sëpp du ma ko wax ba koy wax keneen mais nag nañ moytandiku daal. diw ni mu ko waxee normalu nangam rek a ci jëlal yóbbu suñ ci duggee di ci dugg di ci dem ba mu yàgg. man xooluma tey dans 5 ans ci kanam ban résultat la ñuy jural laay xool. man loolu laay def te man nag défenseur wu lii ñuy def la dafa ma ñor. su ma sañoon dara lu koy xajamal du ci dugg te doxinu Macky Sall mooy di nañ jàpp yóbbu. président de la république nim mu jafee tey ma dugal ci bopp nit ñi ne nit mën naa wax waxoo dëgg ñu bàyyi ñoo moom ñu xulóog moom ci politique waaye kenn waru koo jàpp ni mu jafee ma dugal ko ci bopp nit ñi noonu la jafee union internationale nga ne leen nit bu traité menteur Sénégal ab président de la république dañ koy jàpp ñu naan la waaw dañuy wooyee suñ président démocrate loolu mënul nekk ñaar yooyu mënul nekk léegi nag nañ xam ne ñun liñ ñaawloo adduna bi dafa rëy am na ñu ko ñaawlu wut te nag il faut loolu ñu koy bàyyi xel. ay ñun it am nañ suñuy su ko defee nag maanaam di jéggalu ñëpp nag parce que xam naa ne li may wax nii bu dee danañ ko dégg du tey lañ koy dégg waaye maa ngi ciy jéggalu parce que sama confusion la te man xam naa li muy yàq moo tax jaral na ma jël risque rek danaa ci wax li ma ci war a wax nuuru nga ci daal waaw macha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis kon mën nañ la wax l'ami de Suzanne parce que nijaayam sax Suzanne bu génnoon taxaw fii gis nga Suzanne bu génnoon taxaw fii saa njóogu waaw Suzanne bu taxawoon fii romb ma romb ko du ma ko nuyu doo ko nuyu parce que awma ak moom benn affaire ba noppi nga dem fële toog fe di waxtaan dafa am lu may éviter président de la république bi rek ak ñi fi nekk rek ak ñun patriotes yi doon xeex jàppaate arbitrairement bëgguma ñu wëlbatiku suñ dee xool li ñu Macky Sall wan di ci bàyyi xel wallahi asim danañ def erreur yu rëy yu ëpp yi mu defoon moom il faut ñu yaatal dënn muñ lu bari démocratie maa ngi koy tëjee Barack Obama nee na mooy dama lay xeexal pour nga am liberté wu wax li ma d'accord loolu mooy démocratie macha allah